أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قبله بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله من اللوح المحفوظ noo ngi bàkk sunu borom subhanahu wa taala rot toroxlu sujjootal ko malikul xaq waahidul qahaar jalla jalaaluhu huwal xabiru huwal mudabbirul umuri huwa yabasu man fil xuburi borom xalaxal mawta wal hayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan subhanahu wa taala julli ci xiyaarul aalamiina muhammadun xayru xalqillahi muhammadun asrafil ahrabi wal ajami sayyidil basar sayyidu saadaati kaasiful xumami yi ñu njàqare jërëjëfal sayxinaa wasilatinaa habibinaa farxatunaa Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul kon mbooloo mi fi teew yëpp dalee ko ci sëriñ Alaaji Kan muy bopp kër gi sëriñ Moodu Kan ak ñi ñu àndal bokk geño gi sant kan ñëpp ku lim juum ñu ne doo juum danga dun matal soxna maam Isa sunu jarbaat soxna bintu Mbakke ibnu Cheikh Modou Fati Xari moom soxna maam Isa Kan xam naa xam gu ëpp la waaye ñu ne ku lim juum ñu ne doo juum da nga dun matal sëñ Cheikh Lo Kaamil sëñ Modou Mbackeem sëñ Bas sëñ Modou Fati Xari sëñ Cheikh Kaali si la kàngam yi fi nekk yëpp sëñ Moustapha Ndiaye ñëpp a ngi fi kàngam yëpp a ngi fi waaw ñëpp a ngi fi kàngam yi kër sëñ Massamba yëpp daal ñi nga xam ne ñoo jiitu ci seen i doom ak seen i taaw ñu ngi fi ñoo ngi siyaari ñëpp nag ci turu sëriñ Ahmadou Mbacke ibnu Cheikh Moustapha al Karim moom sëñ Massamba waaye nee na sëñ Ahmadou nee na kàddoom yooyu mi ngi koy yëkkati ci turu sëñ Mor Anta Sëli moom Cheikh Massamba ci turu kër sëñ Massamba gépp juróom-ñaari buntu kër yëpp ku ci teewagut it balaa jant soo danañ teew waa kër sëñ Mahamadou daañ fi ñëw waa kër sëñ Mahamadou daañ fi ñëw ñëpp a fiy ñëw kër sëñ bu waxee genn kër du des ndax sëñ Modou Kan moo toll noonu ci kër sëñ Massamba moom ña ko yàlla soxna yu baax ya ko yàlla boole loon ñuy liggéeyal sëriñ Touba xam naa ne day di ko awee ci sëñ Massamba naxuñu sëñ Massamba waaye sëñ Massamba naxu leen loolu moom ku xool gis ko ku làmb daj ko sëñ Ahmadou nee na ñu ngi yëkkati ay kàddoom di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di leen safoo di leen faale kër gii ku tudd kër sëñ Massamba tudd kër sëñ Modou Kan ay kàngam la ci biir kër sëñ Massamba kon nag ni ñuy wéy di ko yalwaanaat rek ci mu aw ci sama làmmiñ waaye jóge ci làmmiñu sëñ Ahmad mu àbb sama làmmiñ ñu koy wax mooy daal la sëriñ Massamba amoon ci sëñ Tuubaa yàlla bu ko ci dara ump moo ku jóge ci moom ak ku laale ci moom dañoo wax ne sëriñ Massamba daa toogoon ci sëriñ bi ba yàgg mu ñaan ko ne ko damaa bëgg nga may ma may jóge fii ci Daaru Dunya di dem ca barsaq di dimbale ku ma yaakaar ak koo ma booleel sëñ Massamba sëriñ Tuubaa ne ko déggeef na ko mu toog diir bu yàgg sëñ Tuubaa woowaat sëñ Massamba ne ko Massamba li nga doon wax mu ne ko dolli naa ci leneen kan Mbàkke damaa bëgg di jóge fii ndax fii diis fu fi sax damaa bëgg di jóge Daaru Dunya barsaq ëllëgee di ñëw féetam di dimbale ku ma yaakaar ak koo ma booleel ak kuy sama bokk mu ne ko defaleef na la ko loolu buñ doon wax xissa yi nga xam ne moo koy firndeel du jeex kon loolee daal njabootu sëñ Modou Kan ak ku bokk ci ñoom ak noo bokkee ñoom ak jarbaat nga fa sët nga fa sëtaan nga fa ay doomi baay nga fa ñoom ñaan loolee yàlla bu mu leen ump ci barke weer yu tedd yi ñu génn de Rajab ak Saxbaan ak Ramadaanal Mubaarak taalibe gi am na waaye jaxasoo waat ci biir deret am na ndax soxna bintoo ngi nii sët la fee waaye doom la fii loolu boo ko doon limite ba tey du jeex ndax am na ci dereti kër sëñ Massamba yoo xam ne ñu ngi ci kër sëñ Modou Kan turandoo yaa ngi fa boo dee la Mahamadan duñ jeex ak ñi nga xam ne ci Mbàkke lañ bokk te sëy foofee ci kër googu kon daal li sëñ Ahmadou du ñaan daal yàlla sëmbërtël xéewalam yi ak yërmandeem yi ak wërsëgam yi ak jàmmam ji ak tedd ngaam bi ci njabootu sëñ Modou Kan ñuy gën a tedd ba faw li ci des nag man maa ko wax damaa wax ne Alaaji Kan nii ak bëggam sëñ Moustapha may na ko lu baree la waaji doo wax am naa ci diw sama cërub bopp waaye Alaaji am na ci sëñ Moustapha Massamba cërub boppam ndax
ndax ab taalibe bëgg gi ko sëriñ bi bëgg dana ko jariñ waaye tuuti lay doon waaye nag ab taalibe nag bëgg gi muy bëgg sëriñam moom moo koy àggale fu ne Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine fu mu àgg ci doole ak kattan bëgg gi mu bëgg sëriñ Tuubaa ko moo ko may waaye Alaaji Kan ak bëggam suñ Moussa Massamba boo ko xoolee gis ko boo ko làmbee daj ko suñu Ahmadu ñaan na ci barke Furxaan ak Tawreet ak Injiil ak Saboor ak lépp loo xam ne yàlla wasal na ci barke yàlla yokk seen taraanga guddal seen i fan yokk seen wërsëg te muccal leen ci beew te defal leen njaboot gu jub te juboo defal leen taxaababoo wala taxaawoona alal birri wa taqwa wa salaamun aleykum wa rahmatullah. dafay loo xam ne wax dëgg yàlla doy teggin ci yoon wi waaye nag sant Alaaji Kan mënu su ko bañ a wax sëñ Alaaji ñaan mi ngi sant waa kër sëñ Massamba gépp ndax comme ni nga ko waxee sëñ Dan sëñ Modou Kan moom Modou comme sëñ Massamba ñu koy dàqental yàlla dogal nag sëñ Modou Kan sëñ Modou may Modou ab taawa Modou Kan Modou Coro ñu di ko laan doxale tam moom yàlla dogal Modou jóge fi daam kan di ko doxal ba suñu toog dogal tey ji Alaaji Kan mi jot ci di ko doxal li nga xamal nag moom sëñ Modou Kan la fi nekkal ndax kere ba nga xamee ne te yàlla dafa dogal maanaam bis bu jege dafa def bu ko sëñ Massamba di nekk rek boole ak Mahamadou Kan nga ne waxal yëgal leen yaakaar naa keroog lañ dox fu ne dem nañ fa keroog parce que amee bi keroog njaxaay fekk ko mu nekk Daaru Karim dem sëñ Cheikh Mbel ak fu ne dem nañ fa keroog kon sëñ Massamba la fi nekk sëñ Modou Kan fi nekk moom sëñ Massamba la fi nekkal li ci des nag mooy comme li nga wax sëñ Massamba mën naa ko dëggal ndax Alaaji moom ni ko sëñ fi mu ko tegoon moom wax dëgg yàlla xëy na sëñ Massamba mel na melokaan wax ne dafa woyofoon tooy ba ku di ko def la mu nawle waaye Alaaji aw jox na ko cër loolu xam naa ko waaye sa amee tam ñu koy sant bu baax ndax si Alaaji day wax toujours su ma sëñ su ma ko woo jur ma ko damay daa rappelé waat ma fi saasi loolu dama koy wax toujours man loolu mu rig yëg ndax sëñ Ahmad mii dafa Alaaji am nawle dafa ko teel bi ko nawle loolu nag dafa daanaka dafay lu rëy ci ñun ndax loo ko wax rek man wala lu defee moom xam naa ci dara ndax moom la yéen ci moom fanaan ci man la yéen fanaan ci moom kon loolu moom sëñ bi ñoo ngi ci sant la ci kontaan te xam loolu moom moo fi nekk ndax ab taalibe kat dëgg naa ci gën a kilifa mu ne as góor su dikk sukk say tànk ne la dox naa sa at danga boo tiitu rek bëtoob sëriñ as góor su dikk ne sukk ay laam ne la dox naa sa at danga àlaxira rek tiitoo rek dese ngaa bëtoob sëriñ kon nag yow fu ma ko teg sa sànq sëñ bi fi la kon ba ñu ndax ci problème fay bi dina xamal ne nag yéen li leen Alaaji waxoon bi la leen di waxaat yéen daal moom lim leen xamal mooy moom dafay nekk pour sëñ Modou Kan Modou kenn lépp loo xam ne ni maam ni da nga ca rek maanaam lu mu mën a doon rek na teg ci na nekk ak jub ak jar ak teggin te moytoon po te góorgóorlu bu baax te wéy ndigal bàyyi tere li ma bëgg a wax lépp waaye mënu maa wax lépp waaye ñu ngi sant ñëpp di leen xamal nag Cheikh Bassirou Mbacke tam sëñ doomam a ngi fi ab taawam waaw kon loolu tam mu leeral leen ko ak sëñ Kaale seen laag ñëpp rek ma suñu fati xel di sant ñëpp di bëri ñëpp li ma laaj wax lépp daal ci biir nekk wax dëgg sëñ mën mu ko wax waaye yéene ji rek lay yàggale jërë ngeen jëf maa ngi jégalu bu baax nag wax dëgg yàlla kilifa wax ba rek ngay waxaat sax wax dëgg duy teggin waaye nag yóbbante la bu ñu mënati bañ wax maa ngi jégalu bu baax حتى يتوب لمن لسان غفار